الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعطوا في بنظرة تأتي لنا بزفر. السلام عليكم ورحمة الله وسبت أنصار الدين بكمتان نيون دي نيو وسبت أنصار الدين بسوم نيون دي نيو naka noonu waa Fatul Akbar ñu ngi leen di ndokkeel di leen baalu àq ñu fas yéene del si xaat ak yéen ci kattan ak yàlla ci seen dars bii di Seyru Qalbi nag ñu baaxoo ko ànd ak yéen aljuma ju jot ci waxtu wi ñu ngi woon ba léegi bay di wax ne fa kun li safiyan yow ma zaaxat wa axsanat wujuhun wa absaarun tara kulla haira loolu mu ngi ci xarfu hë bi tey ñu ngi war a jàng nag waqad saaba wildaanun wa qaafa mu'amman waqad balaqat qulubi hanajira léegi dan doon jàng baay di wax ne mu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bés ba nga xam ne maanaam bët yi jeng nañ mbooleem kanam yi ñu ngi toroxlu mu ne bés boobu ngay gis mbooleem bindee fi ñu ngi ak gëlëm ku nekk mu ngay wax naan sama bopp rek léegi ci loolu nag la baay wax ne bés boobu njaqare dina dal nit ñi bi nga xam ne da ngay gis ay xale yu ndaw yoo xam ne amuñ sax fukki at ñuy bejjaaw ndax tiitaange de mooy bés ak penc ba moo tax mu ne waqat saaba dina bejjaaw waqat saaba dëgg-dëgg dina bejjaaw wildaanun ay xale yu tuuti waqaafa ragal na mu am manun koo xam ne moo koy rawale waqat baraka xàgg na xullul xunoo bi mboolem xol yi ana jiraa ci purux yi maanaam keroog ngay gis ñëpp tiit bo seen xol yi xag si seen purux yi de léegi bàyyi mu ne wa kullun bari in qala nafsi wa qad jazal jami'u falatul fi hunaka kabira mu ne wa kullun mbindee fi yëpp bari in ñu ngay dencalu rek xaala ku nekk mu ngay wax naan nafsi suma bopp wa qad jaza boof na al jami'u mboole seen falatul fi doo gis mukk hunaka ci bés boobu akabira kuy rëy rëylu keroog nag mbindee fi yëpp ku ci nekk rek da nga koy gis mu boof benn place amul kenn koo xam ne dina nekk foofu di rëy rëylu ci kanam yàlla suñu borom ba ñu ne laan moo tax loolu wala malikan ila ilallahu wa safian si wal mustafa al muxtaari badan wa aqira mu ne wala malikan benn buur bu duur yàlla amul foofu mu ne ila ilallahu ku duur yàlla rek moo fay buur dégam yàlla rek moo fi ne di te moo fi nekkoon démb nekk gu amul tàmbali moom moo fi nekkaat léegi nekk gu amul jeex moo tax mu ne wala malikan ila ilallahu ku duur yàlla amul foofu wala safihan amul kenn kuy ramu mbindeefi si wal Mustafa ku dul yonant bi al muxtaar ku ñu tànn ke bada an ci démb waa xiran ak ëllëg yonante bi nga xam ne moom lañ tànn woon ca xaalamul alwaa ba waaye moom lañ tànn ëllëg it waaye mu ne yonante boobu rek mooy ki nga xam ne mooy aji ramu ca bis booba moo tax bàyyi mu ne fa mu'tamadi haqqan hataa u muhammadin wa hal yata addaani zamanu muqabira mu ne fa mu'tamadi weeru waay suma haqqan ci dëgg mu ne bés boobu bu jotee sama weeruwaay dëgg xataaw muhammadin mooy may ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam waxal yata addaani mu ne ndax dana ma jéggiloo a zamanu benn jamano mu kabira bu may rëy rëylu mu ne ndax dina am jamono bu ñëw rek bu dab ma bu tax may rëy rëylu mu ne léegi nag ramu googu ma doon ñaan ci yonantu bi li nafsi yal na ma ñaal wa abaa'i yal na ñaal samay baay samay wayjur wa nasli ak sama njaboot gi yëpp wa ruqati ak samay xarit safaatuhu ramoog yonante googu wal xaqu yàlla abdal feeñal na saraira ay may de kooku mooy Baay radiyallahu anhu léegi moo tax mu ne radiya yal na gërëm allahu yàlla radiya yal na gërëm allahu yàlla an sayqi ci sama seex wa asli ki nga xam ne mooy suma cosaan wa mursidi ki nga xam ne moo may gindi wa qad haasa be jaaw na yax diina wala nga ne wa qad haasa dund na yax diina di ñu gindi ila diini ci diine yàlla bi nasiran mooy aji dimbale diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne suñu wayjur boobu nga xam ne mooy alaaji Abdoulaye mu ne yal na yàlla gërëm ko mu ne yal na yàlla gërëm ko kooku nga xam ne mooy suñu cosaan kooku nga xam ne dundam bi yëpp daf ñu doon gindi jëmee ñu ci diine waaye daf doon dimbale diine yàlla bi de moo tax mu ne bi qazwin wa taalimin wa hajjin wa hijratin wa hasa sakuran wa huwa qad hasa sabira kooku mooy alaaji Ibrahima mu ne nan la waajuram dimbalee diine yàlla ji mu ne bi qazwin mooy ci ay xare wa taalimin ak jàngale diine ji wa hajjin ak di haj nekk ak yàlla bi wa hijratin ak di gàddaay moo tax nga gisoon Maalaaji Abdoulaye yenn saay mu nekk Gambie yenn saay mu nekk Sénégal mu ne mbooleem li nga xam ne yonent bi def na ko rek Maalaaji def na ko de
ngir dimbale diine yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag moo tax mu ne waa sa dund na sakuran di sant yàlla rek wax wa moom suma waajur moomu xad sa dëgg dund na sabiran ci muñ dëgg nag mu ne dund na ci sant yàlla waaye dund na ci muñ dëgg de moo tax mu ne alayka salaatullahi summa salaamuhu ataytuka barran summa bahran wa taayira alayka yàlla na nekk ci yow salaatullahi julle yàlla summa salaamuhu topp ak seen manam ataytuka dikkal naa la yow yonant bi barran jaar naa ci jéeri ji summa ginnaaw bi ma jaaree ci jéeri ji bahran jaar naa ci géej gi wa taayiran jaar naa ci roppalaan yi ñëwal la am na yoon yoo xam ne bu may dikk ci yow dinaa dugg ci ay oto am fu ma wàcc yenn saa yi mu ne ma jaar ci géej gi mooy dugg ay bato yenn saa yi ma dugg ci avion yi mu ne fu nekk rek jaar naa fa ngir dikkal la yow yonant bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne bi nafsi ñaal sama bopp wa awlaadi ak samay doom wa sahbi ak samay handandoo wa usrati ak samay famille fa atihif yal na nga wërale lanaa ñaal ñu ridwaanan sa ngërmande gi bat nan ci lu feeñ wa zahiran ak ci lu nëbbu de sa ngërmande gi yal nag ñu ko wërale ci lu feeñ ak ci lu nëbbu yow yonant bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax baay mu ne alayka salaatullahi summa salaamuhu wa alin wa asaabin wa man kana asira alayka yàlla nekk ci yow yonant bi sallallahu alayhi wa sallam salaatullahi juleeg yàlla summa salaamuhu topp ak selmalam wa alin ak waa kiram yi wa aswaajin ak sahabaami wa man ak képp koo xam ne kaana nekkoon na asira di jonjoog yonant bi sallallahu alayhi wa sallam wala di jonjoog ci Ibrahima mu ne ñaan bi nga xam ne mu ngi koy ñaanal wayjuram yal na nekk ci moom nekk ci mboolem xaritam yi njabootam yi mu ne ak képp koo xam ne daan nga jonjoo ak moom léegi nag su boobaa foofu la xarfu xë bi di daanoo su ko defee bu ñu yàlla indi haatee ci jàmm ñu jël li nga xam ne mooy xarfu waaw bi moom la bàyyi di wax ne wa in saalul qawma qad zurtumul qawma wa in saalu qad zurtumul qawma aqiba wa hal athafal zuwaaru minhum waahiba incha allah bu ko defee ngeen baal ñu rek tey moom xam naa ne sojwee ñu xaw a sonal moo tax daal baat bi de melut nam daan mel waaye ñu ngi leen ciy baalu bu baax di jaan yàlla yéen ñëpp ngeen ñaanal ñu ngi leen di ñaanal yàlla wa aqiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina